ñu bëre benn combat ñaar ñett ndeysaan grand combat des arbitre ba sifflé
wis ndox mu sedd ma àgg si jàmm ak salaam c'est le meilleur gagne. loolu la réew mi di ñaan ndeysaan. looloo fi am. ndax lamb day jeex. lamb ju na jaar na fi. benn 2 heures de temps wala benn 2 3 heures de temps. ndeysaan. gis nañ fa lu ne waaye rek la ilaha illallah ay rek day bés dikkal waaw waaw xale bi nee na foofu baax na rek nee na ko foofu baax na mi ngi wax ak tambour major bi nee na ko maa ngi ñëwaat la ilaha illallah rek daa waane ak a waane moom rek daa waane bu bëree mu neex bu feccee mu neex. xale bu waane la xale caaroy bi la ilaha illallah tey gis naa fi tarki ndaay gis naa fi curki ndaay gis naa fi wàllu simple waaw Mass Bantamba maa ngi gis Mass Bantamba moo nga yëngal moom Mass Bantamba ay waay Mass Bantamba sama xarit bi ndeysaan la ilaha illallah Mass Bantamba waay ndeysaan Cheikh toogatul moom Cheikh toogatul taxawatul amul sago si rek moom Cheikh la ilaha illallah waaw tambour major bi li may dimu ndanday neex na ay waay ndeysaan la ilaha illallah rek ay mbokkam wuy si nañ ko tey ay am di jàmmam ay xaritam moom rek dañoo war a wuyu si ndax champion lay bëreel ndaanaan lay bëreel mooy bëre xale boo xamante ne à chaque fois bu duggee ci géew day wane li nga xamante ne mooy fulla ak fayda moom Sa Thiès jom musul bëre ñu la ko càmbayam ndeysaan déedéet ndaanaan la moo tax rëg-rëg lamb ji képp ku ne la di way daan daa far ndeysaan waaw rëg loo wax rëg mi ngi fekk ci turandom rëg Bodian lañ koy dëggal ñu ngi koy dëggal rëg ndeysaan Bodian la ilaha illallah ñëwal la ilaha illallah rëg def na rotation waaye Cheikh a ngi noonu Cheikh a ngi jaayu Cheikh moo ngay jaayu rëg yaram tàng na macha allah liggéey na la père Max Mbargane noonu dama liggéey bëri wax la ndeysaan boo sumee ko ñu xam ne liggéey nga wala liggéeyoo ndeysaan aja Moussa Ndoye ak doomu dangu la ndeysaan Moussa Ndoye doomu dangu lébu yi tey dañoo ñëw wane seen bopp lébu mboqam lébu dañoo solidarité Moussa Ndoye ni mu ko déggee keroog mu wax waaw muy laam-laamee ci laa xam ne doomu yaay rëg la ndeysaan far moo yéeme far kenn mënu ko nëbbu ndeysaan kenn mënu ko nëbbu ndeysaan Moussa Ndoye ngi noonu waaw doomu dangu waaw Mass Bantamba ngi noonu Mass Bantamba la ilaha illallah ndeysaan Baye Mandione ngi noonu ndeysaan la ilaha illallah lii dafa rafet ndeysaan lii rafet na lébu yi ndeysaan doomu dangu ngi noonu Baye Mandione waay ndeysaan Baye Mandione su ma ko dama naan la kii salaan la salaan deret ndeysaan Ndione jooy moo ko yóbbu xol ba rafet ndeysaan Baye Mandione la ñu doon daal bi Seydina Limaamu Baye Mandione mbokk ndey koy jur ndeysaan daa ñeewantal ki nga xam ne mooy rakam moom mi nga xam mooy rëg Baye Mandione si jor waay ndeysaan waaw Baye Mandione waay waaw Baye Mandione gaynde la daanaan la adversaire u Bébé Saloum ndeysaan waay ndeysaan la ilaha illa ndeysaan rëg Baye Mandione ndeysaan la ilaha illallah
Baye Mandione ndeysaan Baye Mandione. Ndione moo raw salaan day jooy rek. day jooy rek. moom noonu tudd nga ji. kenn xamee ko yaafoo si digg yow. waaye dimanche. nga daje xale boo xamante ni. waaw. xale yaa ngi door pétale yi. waaw pétale yi la xale yi di door. mais man li ma jaaxal nekkuñ si mois de décembre wala côté yooyu nga xam ne fa lañ. mais li yëpp ay neexal la. spectacle. ndeysaan. waaw. waa Thiaroye ya nga yëngal. lii kañ lay jeex kañ lay jeex.